na moo dàq bëri Dame Sène mais lamb na dafa tool day tool ay guddi yoo xamante ne doo xam lan la dëgg la wóor na Sëriñ Tuubaa day tool na guddi yoon loolu laal day neex yaa mooy loolu sa rawaano lamb wuyu si la vidéo yi xam nga mooy loolu mais Dame Sène teg la na fi ay victoire yu bari bu muy soog a ñëw si lamb kon bu demee nii rek gaa ñu encouragé xam ne sax dëgg la waaw di ko bëgg bu baax a baax d'accord mais nag ku daan Dame Sène na wax dëgg yàlla Fatma Dia animalité ku daan Dame Sène war nga xam ne wax dëgg yàlla jël moo nekkul ku daan Dame Sène wax ñu dëgg doomu nday caat Modou Dia mais su ko baax Modou Dia lan moo ko yàq parce que man dafa saf la am ko waa ah si yow la yàqoo saf la ok la yàqoo si yow la yàqoo saf la am ñoom waxuñu ma waxu Modou Dia man de Modou Dia rumeur bi bari gars yi di wax rek mais man promoteur bi su ma woone moom Modou Dia mais combat la voilà waaw combat la bëgg nga ko Modou Dia def non combat la Modou Dia def si la man def ma kii mënu koo bañ bëgg nga Modou Dia tey dégg laa lay wax nga mais damay déglu mais kay jël bu tax caat tontu la de xam nga man rek lay xool de combat ah ay mais man làmb boo gisee tey sama booy saa làmb bu ñëwee ñoom laay laaj parce que su ma amee làmb dama siy wér ñoom rek laay gis ñoom làmb bu ñu bëggul su ma ko jëlee day métti si man trop ah ok bëgguñu ko kon booyee war nañoo bañ Modou Dia bañu ñu Modou Dia ngir dafay deful Modou Dia lu mu def si làmb dégg Aca laa ko ah daa metti waaw doomu ndeyam waa Modou Dia champion la lu métti nangul nañ ko lool ah daa bëri expérience quoi moo jël. daanaan la champion la man sama booy bu ñu nangu woon maag yaaw jaar su mu bëri ci mais am na samay jàppale ko waa am na benn combat boo xam te ni adversaire bi nee na egsi na du ma ko tudd comme tant que ñëwagul mais dafa am benn combat boo xam te ni dañ fay demandé woon Ada Fass yow Mbaye Gouye Gui ci la bokkoon est ce que la nga waxoon ba tey nga ko gën a mën a wax. ah muy kan Mbaye Gouye Gui ak Ada Fass waaw man ñooñu laa bëgg bëreel ñooñu bu ñu ma jëloon rek ma weer leen surtout Mbaye Gouye Gui moom tapet boobu man xajuma ci waxu Mbaye Gouye Gui de. suñu combat Aliou war na Mbaye Gouye Gui bu si combat bi passé moom Moussa Ndoye maa ngi moom si kii lañ tayee maanaam si live lañ tayee mu wax ba àdduna yëpp ne pare na pour bëre man mu koy génn si ba mu set mbokk mi waxoon na wul dugg si loolu mu génn si ba mu set da ngaa jàpp ne amoon Mbaye Gouye Gui. foofu Mbaye Gouye Gui ragal Mbaye Gouye Gui men barki di ma jaay ni mu def ko yent. waaye kontaan dafa baax nag Anaconda dafa baax quoi ana nag Mbaye Gouye Gui wax dëgg yàlla mënu la ragal nag ah waaw mais du sànq wax naa fi nee naa leen maanaam lamb ji mu si wax kenn ragal mais xam nga lu ko teree jël Anaconda man xam nga lu ma koy jàppee quoi parce que Mbaye Gouye Gui def fi dara loo xamante ne war na ma mun a bañ ko waa est-ce que tamit ñaari adversaire dafa nànk fan ma xaaral est-ce que Mbaye Gouye Gui fu mu jugee ak yow fi nga jugee moo tax lamb ji dafa am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey rek parce que Mbaye Gouye Gui fan la jógee ci defet dem bëri jeeg Coins Coins ak Coins dynamique bu mu nekkoon ci lamb ñëpp naan Coins ak ñoom Franc di ko tudd ak mbëri mag yi Mbaye Gouye Gui daanu ñu jox ko Coins ñun dañuy daan sax mënuñoo am adversaire bu baax si lamb moo tax lamb ji da ngay doo xam lan la ko waa day mel ni sax booy mel ni booy daanu nga yëpp chance pour am combat bu baax ka booy daan lamb ji lamb fayagul jàmbaar yi d'accord barke maam Seera fa mais Ada Fass dama koo jël mu ne bëreew maag benn booy. le roi des arènes rek couronne. waaw Alpha am na beneen droit mooy bëreew te benn booy. am na beneen droit si loolu moom na génnee xelam ci Modou Lo ko waaw ndax lu morom moom mooy bëri ndax ah. waaye nag mooy sama morom tax fa yow affaire bi moom morom amatu fi de Ada bëreew la dëgër. non lamb moom amatul morom gis ngeen yéen tey aada mais Ada Fass ak la yéen bu des bëgg démb la 5 avril passé daanaan la mais lamb gis nga li moo ko yàq parce que ñu waxantee dëgg Ada Fass am na ñu nekk si lamb def loo xam ne xaaj bi defuñu ko bëree combat yu métti mais xoolal kenn du leen tudd ak gars yi ci kaw boo waxee sax ñu ne yow fi nga da nga ëppal si lamb wala dara ñi ngay tëgg luñu sa morom te Ada Fass ñoo ngi koy jéem a wax Modou Lo ki nga xamante ne moom moo yor daj dëpp gi moom mooy daj dëpp lamb yi moom la ñuy wax moo ko Ada Fass moo tax lamb doo xam sax ndax daan léegi daanu sax dafay mujjee gën ko waa mais Ada leen du bëre kenn ku dul Modou Lo. mais am na si beneen droit ma ne ko booy yi démb dama ne ko booy mu ne bëre mag benn booy. loolu mu ne bëre ah. loolu affaire am te grand compte peut dafa xew te petit yi ngi génne mag ñi làmb ji nag Modou Lo dafa nekk ak ay rakam ñu sonn di daj si moom lu ne bëgg ko fépp di jaayante am na combat xam ne bu ko naree jël mu bàyyi bëri sax moo koy gënal dëgg la parce que tey ñun ay nawleen lañ Ada Fass suñu moroom la si làmb ok am ñoo xam ne def nañu ay Franc nag mu nekk sa parcelle si ginnaaw Modou Lo jaayante ba heure bi topp si ginnaaw Modou Lo Modou Lo dina fi bàyyi ñëpp dem di jël Ada Fass Ada Fass bu jëloon Modou Lo kan lay waxati waxu parcelle kan ñun Modou Lo lañ am mooy suñu roi des arènes mooy suñu mooy seen titre moom deful dara si làmb war a bëre Modou Lo ah Ada dafa dara si làmb nag ku bëre la rek dina dal bu rek ay Coly Faye bu rek ay Gouye Gui daanaan nga nag quoi waaw nga affaire yi waaw dañ ko teg si ordre si dëgg quoi mais Ada Fass si Liss Ndiago la jógee bu ko bëre roi des arènes mais avant Liss Ndiago ko fekk la daan Gouye Gui waaw te moom la moo xam tàngal ceeb. léegi Lac de Guiers la de guerre Lac de Guiers daan waaw léegi kon Lac de Guiers moom Ada Fass bëre Modou Lo
kon Lac de Guiers kan la war a bëreel moom. waaw tamit foofu tamit loolu tamit waaw dëgg la parce que Liss tamit nee na moom Lac de Guiers rek lay bëre. loolu tamit dëgg Liss daal na Lac de Guiers lay bëre. waa kese. mais bëriwut ak benn booy bëriwut ak benn lion. man kon Eumeu Sène na ñoo ñu bëre. waaw amul benn droit caatu yoof caatu yoof nga xool ku ko neex Modou Lo na xam ay sens. léegi man su ma taxoon ci télé bi ne Eumeu Sène na ma may chance ñu ne man war. da ngaa yóbbaat waaw. te kii léegi Ada Fass ma war a dëgg Modou Lo ñu nangu ko mu la si. te fan ma xale bu xale ñu nii ba nga xamante ni dafa tegle si ay sëy bu saf saf kenn duñu ko saf ay booy bu ñu boole woon géej ñu woo ñu taxaw nii. barki alxuraanu karim 10 combat Ada Fass doom si mën rëbb. Anaconda nag yow wóolu billaahi wallaahi Ndakaaru ku xam làmb maanaam seetaan làmb xam bañ a far nga analyser ma ak moom barki yàlla bu ñu demoon géej du am benn victoire. d'accord ñaari sa combat bi Youssou Ndour loo ci wax combat bi ñu koy médiatiser dama ko bëggoon mu bañ man ku ma bañ ren déwén ba mu bëggee damay bañ noonu ah mais combat la de combat de parce que man doomu dàngo yaa ngi ñu ngi doon wax sama combat moom te moo daan sawaay yow ak kan donc daal bu doon gauche mu ngi si doon wax waaw ko da bàyyi fa mais kon nag bu kii Youssou Ndour gis nga soxla ma ko putain yaa gis nga combat dàq ko gis nga soxla ma ko man ku ma bëgg laa la mën a bëggee ren nga bañ déwén ba mu bëggee te ñu ma man yàlla daf may dimbale si loolu saa yi mën a bëggee nga bañ ana bis topp yaay bëgg bëre man mais dama gis ne yéen tamit nekkoon tamit di teggante yéen teg waa dañu teg xel rek teggante xel quoi yéen tegantewu ma xel waaw léegi ñun bu ñu tegante xel nañ defar ay kalaaf boole ñun suñu morom yi ñu bëre waaw mën naa nekk waaw yow tamit mën na nekk waaw loolu tamit mën na nekk mais nag Mama Fatma kii man ñi ma mujjee bëreel man bu nekkoon damay wër lu yomb du ma bëre ak ñoom waaw daa bëre Boy Sey ko ñoom mu sut Boy Sey bu Kër Massar barke alxuraanu karim wër Boy Sey wër ko ndaw mu daan ko mu bëreeg mar jóge fi jël mar gaañ ko looy doyee mar la ñu dafa diis mu daan ko récemment mu ñëw daan ki nga xamante ni mooy Mame Balla mu tëj làmba ji no recul borom top 5 kii moo daan Boy Sey wala Boy Sey ko daan kii daan Boy Sey Boy nga Sey daan moo daan Boy Sey Boy Sey moo daan Boy Sey moo ko daan moo def kàddu bi Boy Sey moo ko daan ah te xoolal carrière moom mi daan Boy Sey ñëw moo daan dem Mar Boy Sey xaar Boy Sey dem jël lu Boy Cee, Sey te- waaw moom laa doon expliqué kon li nga doon wax noonu moo am rek moo am pourtant yow teggil nañ la de teggil nañ ko yow parce que da nga daan si Boy parce Sey que Boy Sey mi la daan li nga xam Boy ko Sey wax nga dëgg Boy Sey Boy Sey xam nga tey nit dina la daan sax nga ko mérite quoi mel ni yaa daan ah parce que lamb jooju boo xoolee man maa def lépp ay waay Samba mais sama tamit def na moo tamit def na mu war dem ko nangu ko victoire am bu baax di ko félicité di ko ñaanal nañ ko bu yàgg victoire bi jikko bañ ci nekk di werante maa toogal sama bopp si télé bi ne daanu naa kon nangul nañ ko bu yàgg waaw parce que Boy Sey kiñ maam Marley Boy Sey da nga doon toog si plateau bi ko ñaan chance bëgg bëre ak moom mais après wax nañ ko proposé nañ ko Boy Sey proposé moom mu jël ma mu ne booy bi moo ëpp coowu làmb ko waa jël ma dootul ay palmarès ay kii am na palmarès bi wala kii am na palmarès bi Boy Sey dafa toogoon lu yàgg bëriwul man may def ay dynamique teg la 6 victoire fee arène nationale teg la ko moo taxoon Marley bëgg bëre ma macha allah même pare ma daanoon rek xam ko waa macha allah mais nekk si keppaaru kilifa rawatina ku xam làmb yàgg tàggat ay champion tey nga nekk si keppaaru kooku chance bi lan la. waaw chance bi mooy toog ci wetam di ko déglu rek chance boobu lañ am ñun. mooy ku mel ni ay Modou Lo ay Papa Sow. Père Birame Ndiaye laay wax sax man. Birame Ndiaye waa gis nga. ñoom dañoo xam maanaam ci làmb ñun loo xam ne xamuñu ko quoi. léegi nag chance bi ñu ci am mooy ñoom. ñu leen di déglu bañ a rëy. waaw suñu njëriñ lay doon quoi. macha allah te parcelle du ma la nëb daa am gox yoo xamante ne feeñ fa si champion dafa yomb. dëgg la am gox yoo xam ne pour nga fël fa boo fa amee tur rek. dëgg la yow xamal ne yow jaayante nga champion nga. tu as raison am na yeneen gox yoo xam ne nga fay lim ay mbër yoo xam ne ñun bëreeguñu arène. te ñun ak ñoom bu ñu jàppane ko ndax day métti trop. am ñoo xamante ne ay ndaanal ne bëreeguñu arène. parcelle ku ñu fi tudd si làmb wóor na Serigne Touba champion nga. macha allah parce que dafa bëri ay ndaanaan yi fa nekk. macha allah waaw am gox yoo xam ne nag boo jugee dañ lay topp. waaw macha allah. kon ni ma ko waxee rek fan yi coow li bari na. actualité bi bari fan yi nag de gars yi dañ ne Poutine daa am ñoo xam te ni moo nekk ci ginnaawam am ñu koy waxal ku ci mel ni Fadam fan yi gars yi neñ mi ngi lay tàntal tant mooy kenn waru laa tàntal parce que da nga am mérite ci làmb mais tey coow li que ni léegi Caatu Yoof dafa am koy tàntal Fadam da koy tàntal xam naa après na dugg si émission bi xaar Xalil après sama téléphone nga jox ma ko.